Bonjour, assalamu alaikum, bienvenue sur ma vidéo. Aujourd'hui, je vais vous parler de quelques dépenses à éviter si on veut réussir. Alors, par exemple, je vais vous parler d'une dépense que je trouve franchement qu'on peut éviter pour pouvoir faire des économies. En premier, faire un crédit pour se meubler. Il faut savoir qu'en Europe ici, tu peux faire un crédit pour n'importe quoi. Tu peux faire un crédit pour le téléphone, tu peux même faire ce qu'on appelle un crédit à la consommation. Tu peux faire un crédit pour tout et n'importe quoi du moment que tu travailles et que tu as un salaire, surtout si tu as un CDI et que tu as des revenus. Donc, ces genres de crédits, c'est des crédits poison, moi je les appelle, parce que c'est des crédits en fait de consommation. Tu utilises la chose pendant des années. Par exemple, si c'est un meuble, une télé, comment on appelle ça, une chambre à coucher ou un salon ou quelque chose comme ça, tu peux le payer pendant des années sans t'en rendre compte. Donc, moi je pense que il y a plus urgent, ou il y a d'autres opportunités en fait. Pourquoi pas attendre les soldes, faire des économies tous les fins du mois, mettre de l'argent de côté pour pouvoir s'acheter quelque chose qu'on a envie. Voilà. Mais aller prendre un crédit parce que c'est très facile, c'est trop facile. Moi, je trouve que c'est pas une dépense quand même qui est inévitable, donc à éviter. Deuxièmement, il y a autre chose aussi. Pourquoi dépenser pendant des années, et je dis bien pendant des années, pour une cérémonie qui va arriver, c'est-à-dire pour un mariage surtout, un anniversaire, un baptême ou quelque chose comme ça. Vous travaillez pendant des années, vous économisez, le but c'est quoi? Impressionner les gens le jour J. C'est bien beau, vous louez une grande salle, vous faites la cérémonie, vous avez fait venir plein de personnes et tout ça et tout. Mais après à la fin, vous continuez à être dans la galère parce que vous avez économisé, genre, on va dire, non, ça existe ici, des gens qui dépensent par exemple 10 000 euros, 15 000 ou 20 000 euros sur un seul mariage et après doivent galérer après pour autre chose. Et des fois même, ça peut créer des tensions dans les couples. Donc ça aussi, je pense que c'est une dépense. C'est pas inutile, hein, parce que franchement, chacun peut fêter le jour de son mariage ou son baptême ou son anniversaire comme il veut. Mais je pense qu'il y a une autre façon de financer tout ça sans pour autant avoir des problèmes après. Donc, il y a une autre chose aussi, c'est-à-dire là, par exemple, là, les gens qui font le ramadan et tout ça savent de quoi je parle. Là, en ce moment, tout le monde va se ruer acheter des choses qu'on va manger parce que coûte que coûte, on a fait le ramadan, on en met plein sur la table. Après, ça fait des dépenses inutiles parce qu'une fois qu'on a coupé le jeûne, on se rend compte qu'on ne peut pas tout manger. Voilà. Donc, au lieu de penser acheter ce qui est vraiment nécessaire pour pouvoir couper le ramadan et tout ça, on commence à voir. Par exemple, il faut éviter déjà pour commencer d'aller faire les courses quand on a faim ou quand on a fait le ramadan. Parce que quand on fait ça, ça augmente notre façon de voir les choses. C'est qu'on a envie de tout. On a envie de tout et c'est après la coupure du jeûne qu'on se rend compte qu'on ne peut pas tout manger. Voilà. Donc ça aussi, c'est des dépenses qu'on peut quand même éviter qui nous sont, à mon avis, inutiles, des dépenses inutiles. Donc il faut faire en fonction des choses qu'on doit utiliser le soir. Et il y a d'autres choses aussi que je vais expliquer. Il faut savoir anticiper les événements. Voilà, quand je parle d'anticiper les événements, par exemple, si tu sais que l'année prochaine, tu dois partir genre en vacances, un jour les frontières vont rouvrir. Il ne faut pas attendre au dernier moment. Et si ça se trouve que là, les frontières, quand ils vont rouvrir, qu'est-ce qui va se passer? Ça va créer une dépense, ça va être trop cher parce que peut-être que les compagnies aériennes, déjà, ils sont chers pour aller en Afrique. Mais là, comme ils ont perdu pas mal, à mon avis, ils vont essayer de doubler sur les billets d'avion. Dans ce cas, qu'est-ce que tu fais si tu as un salaire ou bien un revenu, ne serait-ce qu'un revenu? Même si c'est 50 euros par mois, c'est rien. Même si c'est 50 euros par mois, tu le mets sur un compte automatique. Tu t'ouvres un livret A ou quelque chose comme ça, tu mets 50 euros de côté. Pendant l'année et tout ça, tu auras de l'argent. Voilà, au fur et à mesure, si tu sens que tu peux mettre 100 euros de plus ou quelque chose de plus, tu le fais. Donc là, tu as déjà payé ton billet d'avion sans pourtant avoir un problème. Ça, je le parle pour nos gens là, les gens qui envisagent un jour de partir en vacances, que tu sois jeune, que tu aies de la famille de l'autre côté, tu dois aller voir ta famille et tout ça. C'est comme ça qu'on fait des économies. Au lieu de se lever un beau jour là, coûte que coûte, on se rend compte que là, tiens, il faut que j'aille dans 1 mois ou 2 mois, il faut que j'achète le billet d'avion pour aller en Afrique. Ça devient trop cher. Parce que normalement, tu devrais le faire avant pour pouvoir économiser. Donc, ça s'appelle anticiper une dépense qui n'est pas évitable. Voilà. Il y a autre chose aussi. Vous voulez, par exemple, faire comment on appelle ça, un baptême ou quelque chose comme ça. Vous voulez aussi, là, bientôt, on va commencer à parler de Korité d'ici 3 semaines. Hein. On va commencer à dire, ah tiens, il faut qu'on fête, il faut qu'on achète les vêtements pour les enfants et tout ça. Mais attends, tous les ans, il y aura une Korité. Tous les ans, il y aura une Tabaski. Et tous les ans, il y aura d'autres événements. Tous les ans, tu auras un programme. Tous les ans, il y aura Pâques, ainsi de suite.
mais il faut savoir anticiper, il faut vivre comme les Européens. Il y a quelque chose quand même qui n'est pas mal chez les Européens, c'est que même les vacances d'été, ils les anticipent l'année dernière pour cette année. Donc il faut savoir anticiper pour éviter quelques dépenses pour pouvoir faire des économies. Voilà, c'est comme ça qu'on anticipe des dépenses. Bon, j'avais noté quelque chose aussi, il faut aussi faire le tri de ses dépenses. Et quand je parle le tri de ses dépenses, c'est que là, par exemple, tous les ans, tu vas avoir le dernier iPhone, on va dire. Tous les ans, tu vas avoir le dernier Samsung qui coûte très, très cher. Parce que tout le monde sait que tout ce qui est rare est cher. Pourtant, il y a une autre façon d'avoir tous ces trucs sans pour autant se ruiner. Pourquoi pas attendre 2 ans après pour l'acheter et tu l'achètes en fait dans les boutiques genre Cash Express et tout ça. Ça va coûter 3 fois moins cher que le prix. Mais toi, tu veux que le téléphone qui vient de sortir, tu veux tout de suite l'avoir parce que c'est bien beau de se la péter parce que tu as un nouveau téléphone. Alors que sur ton compte en banque, tu n'as même pas 100 €. Donc ça, c'est des dépenses inutiles. En plus, ces téléphones, tu peux les prendre peut-être à crédit dans les principaux opérateurs. Mais le problème, c'est que calcule bien, prends un stylo et calcule. Le fait qu'on te dit que tu payes 50 € pendant 1 an et que tu dois donner 300 € déjà, ou bien, c'est un exemple, hein. Donc, tu calcules le prix du téléphone, il va te coûter, par exemple, le prix de 2 ou 3 téléphones. Il faut faire attention à ça. Ça aussi, c'est des dépenses inutiles. Tu n'es pas obligé d'avoir le dernier téléphone. Alors que quand tu as un besoin de 100 € tout de suite sur ton compte en banque, tu n'as même pas 100 €. Si tu as une urgence, tu ne sais pas quoi faire. Et le téléphone, une fois qu'il est sorti de la boutique, il perd sa valeur. Même si tu vas le revendre, la moitié du prix ou même des fois à perte. Donc voilà. Tu as un téléphone qui marche, que tu peux faire ce que tu veux, tu réponds des appels et tout ça. Donc l'essentiel, c'est de garder des économies au cas où. Ou bien, par exemple, garder des économies pour quelque chose de plus important. Tu es jeune, tu investis dans... par exemple, tout le monde sait qu'en France, le permis coûte hyper cher. Pourquoi pas attendre en se disant, oui, j'attends de finir mes études pour commencer à travailler, pour me payer le permis, ou bien mes parents vont m'aider. Tu peux économiser pour avoir ça. Voilà. Merci les amis, abonnez-vous. Donc j'ai vu vos messages et tout ça. Merci de partager et de liker. Donc je vais passer par la partie wolof. Asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru koor bi ñu dugg nii. Yal na yàlla def ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim ñu jekkalee ko nag ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw comme ni ñu ko xamee rek situation oblige ba léegi ni ñu ngi ci confinement bi mais Dieu merci incha allah yàlla mën naa def fii ak ay fan rek wala fii ak ay kii ñu commencé ku nekk dem di dox sa soxla. Mais tey li tax ma bëgg leen a wax ci vidéo moom mooy dama leen bëgg a wax ci loo xam ne moom mooy dépense yi nga xam ne man dama ko tuddee dépense yoo xamante ne moo lay tere inutile en fait. Waaw dafa nekk dépense yoo xamante ne mën na ñàkk. Waaw parce que dafa am yenn dépense yoo xam ne par exemple tey jii am na ci ñoo xamante ne surtout fii bor am na ñoo xam ne lal dañ koy leb chambre à coucher dañ koy leb parce que ça coûte tellement cher wala seen salon nga jël ko mooy li ñuy wax crédit consommation. Gis nga crédit boobu parce que fii il faut savoir que ni fii Europe di xaw ma yeneen dëkk yi mais fii France gi booy liggéey nga am salaire chaque fin de mois loo bëgg dinañ la ko lebal. Boutique boo dugg dinañ la laaj say pièces ak yooyu bu ñu xamee ne am nga salaire loo bëgg dinañ la ko lebal donc ça veut dire que ne yow soo defal très attention bu weer bi dee li ngay fayee ko yëpp ci ay bor lay dem. nga dem leb sa salle de bain xaw ma salle à manger leb ainsi de suite maanaam da nga leb daal li nekk sa kër yëpp da nga ko leb pour nga meubler. bu fin de mois ñu la koy dagg par ci par là par 50% par ci par ça ba nga xamante ne yow sa bopp sa salaire bu ñëwee doo ci am dara loolu c'est à éviter nit boo bëggee dara da nga koy anticiper. Pourquoi pas boo liggéeyee par weer yow nga jël ubbi benn compte boo xam ne 50 € yi da nga ko ci tëmbal foofu noonu wala 100 € boo ko calculer at bi ba mu jeex boo demee li nga bëgg mën nga ko jëndal sa bopp sans pourtant nga am ci bor te dafa am bor yoo xamante ne lu mel ni lal ak armoire boo xasee ba génn ci boutique bi perte na valeur am. Voilà donc dafa nekk dépense yoo xamante ne da ngay yaakaar ne yaa ngi def économie fekk defaloo benn économie. Waaw ak li may wax tamit beneen bi mooy nit da ngay xam li ñuy anticiper li ñu naan anticiper maanaam damay teeru soxla bu ñëwagul. Waaw parce que tey jii nii bu fekkee ne yow da ngay waaj a takk jabar mu leer na ne yow da nga bëgg a takk jabar da ngay préparer wu def say économie ndànk-ndànk mais newuñu na nga jël économie bi nga xamante ne yëpp maanaam nga toog ay at dajale parce que fii Europe gis nañ ko fi nit dañuy jël nga di maamu saal yooyu noonu dajale ay millions def ko ci benn mariage bi yaa ngi dégg woote nit ñi ñëw lu mat ay 300 personnes le plus. ñëpp nga def mariage bu rëy mais boo paree après yow yaa say problème te amaana tey jii nii boo defoon lu yem 10 000 wala 15 000 wala xaalis bu bëri boo 20 000 € yi nga jël nga def ko ci mariage yi amaana boo paree yow say doom wala ñi nga xam ne ñoo doon sëy mën ngeen leen ci jàppale ñu commencé benn projet te en général ñi ko ciy def day fekk fii nii amuñu fi benn point de chute c'est-à-dire moomuñu fi ñu dëkk moomuñu dara mais bu xew bi jotee mën nañ cee dépenser lu ne waaw waa Sénégal aussi pareil waaw. Da ngay dajale li nga amoon yëpp bu mariage bi jotee wala ngénte bi jot nga jël ko yëpp ne ko ci pëy
te yow ku la fëgg tey jii ni yoruloo sa 1 euro ci sa fegg. fii tamit pareil da ngay dem dépenser lu dul jeex waaye tey jii bu ñu la fëggoon 100 euros bu gën a tuuti amuloo ko tant que liggéey ba weer bi dee doo ci jot wala bu weer bi dee li nga liggéey yëpp ci bor lay dem munoo denc dërëm te yooyu yëpp mën nga ko anticiper. mu ngi mel ni tey jii nii fi mu nekk ni koor gi ñu ngi ci weeru koor gi tey jii nii fi mu ne nii de xoolal genre dépense yi nga xam ne nit ñi moom la ñuy war a def nit doo dem ngay def dépense même ñun fii dañ koy wax boo xiifee bul dem supermarché parce que gis nga boo demee supermarché bu lu nekk loo gis sa xel da ciy ne ñun fii des fois pour ngay dem defi course sax ngay éviter yóbbu sa doom yi parce que xale bu ñu demee bonbon ya gâteau yi lu nekk dañ koy lii dafa mel ni tamit nii ci weeru koor bi yow li nga gis yëpp ci weeru koor bi bëccëg bi xiif nga sa xel nekk ci nga jënd ko ñu nga indi ko ñoo teg seetlu ko bu baax boo ndogoo doo lekk lépp am na ci yoo xamante ne boo ko mënul denc trop day yàqu loolu du pertement mu ngi nii tey jitam ñu ngi rang ci mburu yi di rey suñu bopp donc situation oblige nañ changer doxalin lan ngay defee ñan la ñu mën a demee di rang pendant des heures pour jënd mburu lan la boo lekkul mburu bu tàng boo ndogoo ba pare lu mu lay wàññi te am na yeneen façon yoo xamante ne mburu mi tey boo ko jëndee même bu fanaan yi am na noo koy defaraate mu mel ne lu bees même boo amulee four ndax mburu boo ko wisee ci ndox mu takkoon ko ci mbuus nga wis ko ci ndox jël sa grillage teg ko ci kaw fourneau bi noonu teg ko wëlbati ko day tàng jër waaw astuce sa bu ma leen di jox mburu mi tamit pareil bu fekkee da nga am congélateur nga def ko ci congélateur gis nga boo ko génnee def ko pareil noonu dugal ko ci micro-ondes wala ci four bu fekkee amuloo sax four même nga teg ko noonu ba glace bi dañ nga teg ko ci kii nu mu tudd ci inde bi noonu ci grillage yu noonu tàngal ko day beesaat tàkk mais fi neen ak feebar bi ni mu amee ni ngeen di dem di rang ndax daggitu mburoog yu kenn xamul pour kii dafa am yoo xam ne situation bu changé da nga koy xam boo demee marché aussi pareil bul dem marché bu fekkee am nga moyen demal marché une bonne fois bu fekkee amuloo ko na mu leer la wax dëgg yàlla ngay taaba tey nga dem marché bu subaa nga dem marché boo mënee dajale lépp nga jënd ko ci benn fan di éviter tous les 2 jours wala kii tous les jours nga mën a dem marché mën nga fa jëlee musiba muy feebar bi ni tey ji nañ leen toog jàpp ci yàlla léegi na fi ne ni revenons ci affaire économie may wax parce que lépp dama ko bindoon mu ngi ni anticiper nit da ngay anticiper dépense yi di ñëw fi ne ni Korité dina ñëw tabaski dina ñëw leneen ak leneen dina ñëw donc lu mu yàgg-yàgg dafa nekk événement xam ne day ñëw mais dañ koy préparer avant fii noonu la tubaab bi di dafa am benn côté boo xamante ne tubaab yi ñoom wax dëgg yàlla muus nañ ci gis nga tubaab bi vacances bi nga xamante ne mooy 2021 incha allah bu ñu génnee ci 2020 bi di ñëw préparé na ko ren vacances am bu 2020 bi préparé na ko en 2019 dara du leen bett waaw chaque fin de mois dinañ jël teg ci suuf xam ni lii laa soxla nangam ak nangam waaw bu événement bi jot mais ñun suñu problème mooy dañuy toog ba mu ni taxaw rek ni këtt ne joono rek ñu ne acca même demu Sénégal boo ci war a dem normalement war nga ko préparer attu yàlla même bu fekkee demuloo aussi war nga ko préparer boo demulee nga xam ne demuloo chaque fin de mois nga yëkkati sa 50 euros wala sa 100 euros di ko def ci banque ba su ko defee yow bu at bi jotee jëndal nga sa bopp billet d'avion ndax ku ne xam ne ni billet d'avion boo toogee boo dernier moment nga bu ko jënd dafa cher ñun fi billet d'avion yi ça coûte énormément cher des fois ay 1200 euros man mii jënd naa ko fi billet ay 1100 euros ay voilà donc lii la ñuy tàggatoo tey jii nii ba beneen yoon donc maa leen di ñaanal kooru jàmm ak salaam voilà bon ramadan à tous merci de liker partager et à bientôt au revoir